asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma ñaar fukki fan ak benn ci rabiu saani muy weeru rakki gàmm di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak benn dafa bokk ci lim yu fatt yi kon tey ci ajjuma ji rafetul ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma jéggal yàlla nag ma yërëm yàlla nag ma jubal yàlla nag ma jàmmal yàlla nag ma wërsëgal allahuma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni allahuma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne julli na ci man benn yoon sunu borom dina julli ci moom fukki yoon sippil ko fukki ñaawteef yëkkatil ko fukki daraja xadis bi an nisaa'iyu nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salaatan waaxida sallallahu alayhi ashra salawaat wa xuttat anhu ashru xati'aat wa rufi'at lahu ashru darajaat rawaahu nisaa'i. waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 5h45 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom tisbaar 13h18 benn waxtu bu tegal fukki simili ak juróom ñett takkusaan 16h18 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett timis 18h44 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent gee 19h55 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h0 juróom-ñaari waxtu yu toftalul dara di so 18h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin